dañ leen tere ñu laal dossier yi or CREI c'est une juridiction tribunal la comme tribunal yëpp noonu la mel ci ñëpp. et puis ci say propos am nañ léegi explication wu transhumance su ñenn ñi. ci politique bi dañoo daw laaxu ji ay daw laaxu kon dafa am ay dossiers yoo xam ne. moom lañ leen tegal ci table bi. moom ndeyu kilifa gi moom loolu nee na moom am na dossier yu bëri moo ci teg concom. c'est ça xam naa j'espère que comme mu ngi waaj a dem xanaa dina teg concom. li ñu dese ci waxtu bariwul jeex na sax daanaka mais mënuñu la libérer te wax ñu sur le plan politique. sa engagement ci wàllu wi. yéen a ngi waaj 2024 peut-être lan moo la motiver à ce que nga bëgg a doon candidat en 2024. bon li motiver citoyen yëpp bon d'abord maa ngi féliciter. ñëpp ñi nga xam ne ils ont def nañ acte de candidature. Bon parce que damay dégg souvent ñu leen di ŋàññ di wax ne candidats yi dañoo bëri. dañoo def lii dañoo def la may wax ne état moom moo am responsabilité organiser ay élections ni Macky Sall xare tànk doyam ci defar BRT bi. defar TER bi defar stade Abdoulaye Wade bi. ak yeneen noonu la war a xare tànk tubéyam organiser des élections donc bu ñu reproché kenn ne il est ndax li mu nekk acte de candidature. ba ci yenn profil yi tamit monsieur le procureur kon Fatou duñ ko ngemb wala ñu ngemb Mouhamed parce que léegi ku nekk léegi boo jógee wax ci micro rek candidat laa bëgg a doon ngay wax. waaw xam nga faire acte de candidature ak nekk candidat réellement c'est pas la même chose ku mu neex ngay taxaw ne man candidat la mais pour être candidat il faut que nga jaar ci yoon wi. parrainage d'abord parrainage. caution. nga dem conseil constitutionnel mu xool est-ce que tu remplis nga conditions yi ñu door a kii mais pour dire que man de sama yéene mooy bon changer nit dëkk bi doxee. lépp loo xam ne injustice la ñu fexe ba dindi ko. fexe ba restaurer notre démocratie parce que xaritu Fatou Abdou bi Macky Sall yàq na suñu démocratie. naka nga jàngatee mais yàq na suñu démocratie te ñu ngi koy féliciter un peu partout ci li mu bañ a sampaat ndëndëm en 2024 te ñëpp ñu ngi doon xaar à ce que mu wax ne dafay toogaat mu déjouer pronostic yëpp loolu aussi xanaa. waaw luy gën a ñoŋal luy gën a taaralaat la suñu démocratie. loolu nag ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm. te bokk na liy taaral démocratie. waaw léegi xaaral ma pare rek ñu ngi ko ci sant di ko gërëm ndax. dimbale nañu ba Sénégal duggul ci guute goo xam ne. xamuñu une nuit sans lendemain. loolu ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm vraiment bi ma ko yëgee vraiment am naa kontaante xol. waaye ñoom niñ ko buggee tourner jàpp naa ne noonu parce que Macky dañ ko teg pression. il faut ñu féliciter ñëpp ñi nga xam ne dañoo tax pourquoi ngeen jàpp loolu aussi. parce qu'il a dit le contraire. waaw non bàyyi la ma allez-y ñëwal dama ne il faut ñoon maa ngi koy remercier ci li mu def mais aussi il faut ñu féliciter ñëpp ñi nga xam ne dañoo taxawoon temm ne non à la troisième candidature. parce que bëri na ici au Sénégal et à l'étranger le combat bi commencé na lu yàgg. le combat contre la troisième candidature. yéen a doon wax rek moom il ne s'est jamais prononcé sur la question. ba non du question prononciation xam nga ñun du kaddu mais jëf la ñuy xool. parce que li ñu gis mooy képp koo xam ne wax na ne Macky amoon na droit à un troisième mandat dañ lay féliciter daal di la too ci yéegal la defal la promotion képp koo xam ne da nga ne qui n'a pas droit à ce troisième mandat dañ la sanctionner donc ñun loolu. dañ ko gis et puis gis ne ñi ko wër ñi ci ëpp dañuy wër ci plateau de télévision yi di wax ne moom qu'il a droit à une troisième candidature donc ñun fait yooyu la ñu xool duñu xool li mu wax ak wala li mu waxul. mais sànq mais suñu analyser fait yi. ñun pour ñu ci bëri dañ jàpp ne kii il va dana topp ñi koy pousser les faucons de son parti. sa sànq yaa ngi wax ci F24 ak di remercier Bougane Gueye ak ni F24 di doxee seen combat li ñu ci jàppoon naam am na yeneen i point mooy non à la troisième candidature de Macky Sall tey boole ngeen ci libération des détenus politiques mais boobu ba tey mënu leen def jéego maanaam manifestation ñu interdire leen ko après ngeen rangé wu ci loolu lan mooy nekk taxawaay bi ci bëgg ñu exiger ces détenus libérer ces détenus politiques. damay def une petite correction. parce que au tout début non à la troisième candidature lañu mais bi ñu def plénière bi njëkk a def. bi ñu njëkk a def xam ne ñëpp a daje
man dañu ne mënuñoo yem ci troisième candidature. Bien sûr. Parce qu'il y a des détenus politiques. Et puis il y a l'organisation d'élections libres, transparentes et inclusives. 4 points au total. waaw temps yi lañ ci yokk notre démocratie. l'état de notre démocratie. Et donc premier point bi c'est réglé. C'est réglé. Mais des na le cas des détenus politiques. Il y a au moins 700 jeunes, 700 personnes qui sont en détention. Et souvent sur des bases fallacieuses. Man ay àttekat la. Suñ jëlee le cas Aliou Sané. Aliou Sané donc bi yéen a ngi dégg mandat dépôt kii mandat bi ñu dese mais Aliou Sané ku ko tëj tu l'as fait injustement. Ah oui. Parce que Aliou Sané bi ñu indee Ousmane Sonko këram jëlee ko. bi muy ñibbi si noonu. léegi au sein am na benn F24 dafa am benn panel mu ñu woowee plénière F24 léegi ci la ñuy discuter est-ce que jar nañu dem seeti Ousmane Sonko këram. pour defal ko wala déet. man mii maa ngoon ci biir panel bi am na ñoo xam ne d'accordoon nañ am na ñoo xam ne d'accord ñu am na ñoo xam ne dañu nañ def communiqué simple. mais finalement majorité bi dañ ne léegi nañ def délégation dem seeti kër Ousmane Sonko pour defal ko. ak jafe-jafe yi mu am yëpp. Très bien. léegi nag Aliou Sané faisait partie de la délégation y avait ñoom Mimi Touré y avait ñoom ñëpp ci biir. man dew moom mais Aliou Sané dafa ñëw wàcce otam jàpp ko. amul leneen Aliou Sané dafa bokkoon ci délégation F24 bi waroon dem seeti Ousmane Sonko pour defal ko ci coono bi mu daj boobu léegi. di nga ma ko may blocus bi dindi nañu ko. aujourd'hui et justification bi porte-parole du gouvernement joxe moom mooy parce que Ousmane Sonko defatul appel à l'insurrection yow naka nga gisee ces propos est-ce que convaincre na la. convaincre ma parce que man blocus bi pour man dama jàpp ne tegul ci yoon blocus bu illégal la. parce que la liberté d'aller et de venir maanaam sañ-sañu doomu aadama muy dem di ñëw di dox ay soxlaam constitution bi moo ko prépare ñoom motif yi ñuy invoqué mooy motifu maintien de l'ordre. man j'étais policier j'étais gendarme xam naa yooyu yëpp. mais loolu. ci la amul benn base juridique. amul benn base juridique voilà blocus bi man dénoncé naa ko à plusieurs reprises donc ñoom ñoo ko defoon xëy benn jour dindi ko. mais loolu seen problème la ñoom moo tax Ousmane Sonko a raison de dire que c'est un non-événement. oui. Mouhamed bii rek man mooy wàllu amende sànq nee nga grâce du dindi amende léegi ñi nga xam ne ay candidats lañ comme Khalifa comme Karim nga xam ne am nañu amende suñu demee di déposer seen candidature ndax loolu du ko bloqué. non léegi xam nga projet bi. projet de modification code électoral bi. waaw. liñ ci def mooy. xaw ma dina jàll xaw ma du jàll. mooy que koo xam ne am nga grâce présidentielle tu deviens éligible suñ la condamné woon nga am grâce ba suñ la condamné tu deviens inéligible dañ lay dindi ci liste électorale yi léegi dañ ciy dolli pour Khalifa ak Karim bien que tudduñu leen ça parce que loi kenn ci tudd ngeen moom waaw mais ñëpp xam nañ ne pour ñoom la dañu ne léegi koo xam ne dañ laa condamné woon à une peine d'emprisonnement ferme nga am grâce présidentielle léegi grâce boobu dañ ko dugal ci li lay mën a permettre nga am éligibilité ba mën a nekk candidat. donc loolu mooy projet bi actuellement nii. léegi nag loolu gars yi dañ ko décrier man à commencer par moi-même parce que parce que grâce du dindi peine. wax naa ko fi du dindi peine d'emprisonnement du dindi peine d'amende du dindi ndàmpaay bi nga xam ne moom nga war a dàmp ñi nga xam ne da nga ko tooñ. très bien donc amnistie rek moom moo fi baax. mi ngoog amnistie merci. procureur ñu ngi lay gërëm bu baax a baax surtout ci sa disponibilité ñu bàyyi la nga tàggoog téléspectateurs yi. waaw bon. j'espère que sa attaquante de pointe yi. sonal ñu bi baax. ñu seen jikko la nag. bon non en tout cas maa ngi leen di remercier yéen ñëpp. vraiment parce que ambiance bi. neex na vraiment c'est vraiment gai on rit amul rigidité amul pas. et puis aussi le propos yi c'est respectueux. et puis jàng nañu lu bari ñu ne itam. waaw j'espère bien. Fatou me disait que émission bële. c'est la première fois ñu am invité bu ñu toog di déglu mais j'espère que c'est fa déglu na. non bii moom déglu nañu. déglu nañu et puis am nañu xabaar yu ci bari te Sénégalais yi également les Sénégalais ont besoin de savoir. donc yow itam lu bari xam nañ ko à travers vous donc ñu ngi lay remercier encore une fois bu baax a baax. merci beaucoup Fatou Abdou.
vraiment.